jërë ngeen jëf mbokk ci ànd bi ngeen di ànd ak Timis TV seen site d'information seen d'information générale fego ak site d'information générale bi timisactu.net ñëpp aju ci groupe Timis Média ñuy ñëw rek kon di leen jottali lenn ci xibaar yoo xam ne bàyyi ko na fale ca marché Ocass ginnaaw bi nga xam ne xalif général des mourides joxoon na ndigal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ngir ñu yaatal dëkk bi doore ko ci corniche bi ba mu wër dellu siwaat waaye dugg ci biir marché Ocass dindi lépp loo xam ne doon na fa nekk di xatal wala di gàllankoor dem bi ak dikk bi liggéey boobu nag ginnaaw bi ñu ko defee ay fan ci ginnaaw ñu joxaat leen digal ngir ñu mën a saytu li nga xam ne jot nañ koo liggéey ba noppi ba na mu demee woon mu bañ faa demee woon maanaam ña fa toogoon teg fa seen i mbir bañ faa delluwaat loolu nag jot nañu xibaar tey ci ngoon si ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall am na ci ñenn ñoo xam ne yebal nañu leen fa ci ndigalu xalif bi comme ni ñu leen ko digale ngir ñu dem rek mën a saytu loolu nga xam ne mooy ndigal li ñu leen jox ba marché bi bañ a mel na mu melaatoon ci maanaam occupation yoo xam ne nii jaaru ci benn yoon. loolu nag fàttali leen ne ginnaaw bi nga xam ne ñoom def nañ seen liggéey ba dem am na ñenn ñoo xam ne commencé waat na di dellu siwaat ci pegg tali bi am ñoo xam ne sax ñu ngi doon teg ndànk-ndànk ci kaw sax tali bi lu mel ni ay pousse-pousse ak yu mel noonu loolu nag waraloon kon ci xibaar yi ñuy jot njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall dem ci nga xam ne mooy marché bi tey ci tàkkusaan ji ci samedi ji maanaam gaaw bi ngir mën a wéyal ndigal loolu nga xam ne jot nañ leen ko te moo di kenn bañ a delluwaat ca fa ñu leen jële woon. loolu nag jurut mbégte ci ñenn ci ñi nga xam ne ñooy marchand ambulant yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu ci marché Ocass bu Touba waral nag ñu bari ci ñoom bàbbeeku daal di wut si Daarul Minaan ci kër xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké ngir mën a gisanteeg moom xañ na wax ko seen ay li nga xam ne mooy seen ay bëgg-bëgg ci li ñu jot a wax nag ci ñenn ñi nga xam ne wax nañu ak ñoom moo di laaj li ñu bëgg mooy Serigne bi may leen ngir ñu laal ci pegg tali bi mën a wéyal seen ab liggéey. loolu nag bi mu amee tamit ñun gis nañu ci bi ñuy dugg ñenn ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiitul ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Fall Khadigey moom Serigne Serif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñuy génne ci kër keesug Serigne Mountakha gi maanaam ci biir kër Serigne Mountakha Mbacké Bassirou gi muy kër Serigne Bassirou gi xamuñu nag seen ay tànk lan moo ko sababoon lan moo waraloon seen ñëw foofu waaye gis nañu leen foofu xamuñu nag ndax mbir moomu moo leen fa tax a ñëw wala meneen mbir moo leen fa tax a ñëw waaye daal li ñu jot a jot ci ay xibaar moo di mooy jaaykat yi muy marchand ambulant yi moom jotu ñoo gisante ak xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ndax ñi ñu jot a gisanteel wax nañu leen ne daal ci kàddu yi ñu jot nañu dem ba suba incha allah su ko defee nag la cay topp moom xañ na kilifa yi dinañu gën a yëkkati seen ay kàddu ba ñu gën a xam mbir mi fan lay mujjee foofu daal lañ ci mën a yem ndax loolu rek lañ ci jotagun a xam loolu rek lañ ci jotagun a am ñi ñu jot a waxal daal ci ñi nga xam ne ñoo aju ci wàllu marchand ambulant yi wax nañu ne seen yitte moo doon rek ñaan sëriñ bi moom may leen ñu mën a laal ci pegg tali bi njabootu maam Cheikh gi niñ leen ko waxee tamit gis nañu ñoo xam ne ci lañ bokk xamuñu nag ndax ñoom ñoo demoon ca marché ba ndax ñoo yore liggéey ba wala déedéet ndax jotuñu wax ak ñoom ndax jamono yi nga xam ne ñu ngi wax ak ñoom fekk na ñu ngi julli timis bay door a sëlmal ñun boobu lañ fa àgg tombe ak ñoom ñuy génn di jël seen ay daamar di dem feggoo nag ak njaboot gu xaw a takku ak taalibe yu xaw a takku yoo xam ni àndoon nañu ci délégation boobu ci kër xalif général comme niñ leen ko waxee tamit mooy xamuñu lan moo sabab seen ak ñëw foofu ci kër xalif général des mourides bi ndax yeneen yitte moo leen fa ñëwoon lu mel ni waajtaayu koor bi wala ndax liggéeyu dëkk bi muy marché Ocass beeg yeneen yooyu nag la ca kanam rawuli gët xañ na dinañu ci mën a gën a xam leneen lu gën a yaatu waaye daal ci bi ñu génnee tamit ci mbedd mi gis nañu ne commentaire yi xawoon na takkar naa sa lool ci ndax dañu leen di bàyyi ñu toog wala duñu leen bàyyi ñu bari nag ci askan wi jàpp ne daal comme ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci corniche bi occupé ko jëlee nañu leen fa kon lañ leen mayut xel warul xalaat ne dinañ ko may ñi nga xam ne ñooy waa marché Ocass ndax nag ëppal gi nga xam ne gis nañu ne ñu ngi commencé woon doon delluwaat te buñ leen bàyyee xañ na suba rek dinañu delluwaat tegaat seen ay mbir ci kaw tali bi loolu nag ay commentaire la yoo xam ne ñenn ci askan wi nga xam ne ña nga woon ca béréb ba ci mbedd mi bi ñu génnee dégg nañu ñuy commentaire ci yu mel noonu muy nag ay xalaat yoo xam ne tamit àndul ñii ñu ngi xalaat di ñeneen di xalaat leneen waaye nag li wér mooy Touba moom kàddu gi kii moom dëkk bi moom mooy ki nga xam ne moo ko yoree te moom moo naan def leen lii loola rek mooy mën a nekk bu ne lii du amit loola moom du mos a mën a am kon nag du ñàkk ay waxtu wala ay fan ci kanam incha allahu taala dinañu ci xam leneen loo xam ne nii moo gën a yaatu leneen loo xam ne mooy gën a wér te mooy gën a wóor lu ci mën a am Timis TV mu ngi leen di ñaanal jàmm di sàkku ngeen ñaanal ñu jàmm ñu fanaan jàmm jërë ngeen jëf